Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ndax sa xarit amul xale yi nañu bàyyi xarit nañ def ni Mame Ndiaye amul kenn ku taxaw ci àdduna ne xaritam la da koy wax biir privé man aw ma ku may wax sama biir privé ku ko ci bàyyiwul doo jug ci jooy dëkk bee toj na ku nekk yam fi nga war a yam réglé xam sa bopp am personnalité focus ci sa liggéey lu dul liggéey ci àddina liggéey ko gën na ñëpp liggéey bàyyi xarit bàyyi àndandoo bàyyi explication ku ko ci bàyyiwul ku nekk doo jot ci ay vocal doo jot ci ay toroxal doo jot ci ñu lay waxal. affaire yi si yéen ñi rek doy gën a gis bu dara xewee rek ngeen am coono lan la soxorante la wala lu xew. doy na waar daal yàlla daal yàlla rek moo xam man bëgguma xuus si loo tax parce que xamuma leen waaye man daal li may wax ci réew mi mooy na xale yi réglé bàyyi xaritoo jéem a wuti lu ñu liggéey lu dul liggéey ci àddina liggéeyee ko gën te ñu xam ne xarit liggéeyee gën xarit. maa place ba yokk ko de. gën naa yokk place yi day gën a yokk na xamalu tax aw ma xarit aw ma àndandoo. focus baaxul dañ lay xamal dangay am sa xarit mu nekk ak yow yàgg ak yow nga gën koo avancé mu lay jox baatu ginnaaw nga gën koo avancé mu lay takkal xale yi bëgguñu bu avancé. ba ni mel doo koy dund yow tamit. man du ma ko dund ndax damaa réservé sama bopp maa gën a bëri wax damay kaf damay foo waaye benn xale du ma xamal sama kër gi may sëy amul sama benn xarit bu fa mës a dugg kenn man sama kër maag sama jëkkër sama xarit du fa dugg boo fa duggee buñ fa duggee bu dee rideau yu weex nga def buñ génnee dañ naan yu rouge nga def ay fenkat lay wéy na maal mais yaa ngi waajal sa safar. non man nag safal du ma ko def dinaa joxe màggal oto yi dina taxaw ndax ñun loolu la ñu mënee man Kazu Rajab rek laay def. incha allah maam amal jàmm. yàlla defal leen jàmm yéen nit ñu baax ngeen. tey sa bésu anniversaire la de Mamy Cobra.
Fallu mami mu Sëriñ Fallu mam Njaay mu Sëriñ Fallu mami mu Sëriñ Fallu mam Njaay mu Sëriñ Fallu mami mu Sëriñ Fallu mam Njaay mu Sëriñ Fallu mam Njaay mu Sëriñ Fallu mami mu Sëriñ Fallu Falluy borom di dégg saa mooy borom bogo bay Alaaji Baara si Fallu su ni doom dootu fi am su ni moom si Fallu mu wax day daan di am si Falluy borom di dégg saa mooy borom bogo bay Alaaji Baara di way na way di jin na jin sosar di Mbàkke jàmbaar ja dem na wi way na way Saliwa mi ji na ji dama ja dem na ay way Saliwa borom jëkk gën ma baax mooy bàyyi Sëriñ Seex bàyyi Sëriñ Diig bàyyi Sëriñ Kalaja jaato jaato
salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.